non-violent. Dah punya tu bahamnya, ambil ke air, ambil ke kecara. Kerana ni mati ni kecara, ini berlola. Aku 1954, Muhammad yang luka kunjungi yang mula nak tunjukkan ni, bunyi dora ambil kukut, luka sandwich, dan dega-dega, non-violent resistance, nyekana, jimpuai bahamnya, jimpuai baham dolela. Nyekana jimpuai bahamnya, manam ganailah, si ay nin ñu xamné dañ leen no di leen sonal ñu nek ganay la pour ñu jëfëndé ko pour mëna indi sen bop alafia dama ci Gambia musoon nañuy jëm and non violent resistance it is 10-11 ak 2000 bo bu jëgë ni yoon ni daliko effet daliko jëm la mini moy ni dal di ray ci xala ak ni ray ci ak juroom ben fi nekkani ci fi bi nekkani ni daliko effet wat ni ni degane ray len ben solo sande ni nan deda du ben ñaar la ni nan deda du ñaar ñeta la yalla rek xam ndax ben la ndax ñaar ak ndax ñeta la wala xey na rayum tan yalla rek xam mu melni li def ci history Gambia